أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. mbokki daara ji asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel di leen ñaanal jàmm di sàkku ngeen di ñu ñaanal jàmm yal na yàlla boole ñu defal jàmm. ñu fas yéene àndaat ak yéen ci téere bu tedd bi di xilaasu zahab bu sunu maam Cheikh Sidi Xaaji Malick si radiyallahu taala anhu. ñu tolloon ci buntu fukkeel bi ak benn. sëriñ bi war ñuy jàngal ci bayit yi des noonu yoonu taifu sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak lu métti li nga xam ne nii daj na ko foofa. sëriñ bi nee na min baadi ma ashhurin jimin ya ummu bia mi ashrati taifan yadau ila alxakami. min baadi ma gannaaw ba nga xamee ne Abu Taalib faatu na ñu teg si ñetti fan sunu yaay Xadiija faatu ashhurin ba distance bi def ay weer jiimin yu toll ci ñett ya si la jublu moom sayduna muhammad taifan taif bi aami ashratin ci atum fukkeel ga ci yonent gi biñ ko yónnee ba mu am fukki at. booba Abu Taalib faatu na sunu yaay Xadiija faatu ba mu def ñetti weer si la jublu taif moom sayduna muhammad yadau mu ngay woote ilal xakami jëmale ci borom bi subhaanahu wa taala. booba waa Makka sonnal nañ ko lool bi nga xamee ne Abu Taalib faatu na te moo ko doon dimbale ñu teg ci ñetti fan sunu yaay Xadiija faatu te moo ko doon dimbale. waa Makka dañoo jot ci yonent bi di ko sonnal lool ba mënatut koy supporter mu ne mu ngi dem Taif. ba nga xamee ne dem na Taif ñaata weer la fa sax sëriñ bi ne aqaama sax na moom sayduna muhammad indahum ci waa taif shahran lu toll ci weer yuraajiuhum muy delluwanteeg ñoom kaddu su leen waxee li ko tax a jóg di jotal diina ji ñi di ko tontu boo xam ne ni bu tegg ne hut la. walam yu jiiboo sëriñ bi ne wuyuhuñu ñoom waa taif hu sayduna muhammad bal li fi nekk kay maaloo jëng nañu ila shajami jëm ci alkande. ñoom wuyu jihuñ ko waaye yemuñ ci ñàkk ko wuyu waaye dañoo jàng jëm ci alkande ndax dañ ko sonni ay xeer di ko sànni ay xeer ba génne deretam. sëriñ bi ne wasolli yal na yàlla dolli xewal yaa ilaahi yow sama borom wajasiyan ta nga fayal ñu muhammadan muhammad an naa nga wuutuñu si abadan ba faw almuxtaara kada ku ñu tànn fil qidami ci njëkk. yal nag ñu ko fayal yiw ndax jotal diine ji jaral na ko lu ne fa tabarakallahu. sëriñ bi ne wa kaana id daaka ma zayd ibni xaarisatin yaqiixi min nafsihi aw shujja min qasami. wa kaana nekkoon na moom sayduna muhammad id daaka ci jamono yooyu muy dem taif ma zayd ibni xaarisatin mu ànd ak saydu ibnu xaarisa moom la xàndatoon yaqiixi mu di ko fegal min nafsihi ci jëmmi boppam ja mën naa dellu ci sayd mën naa dellu ci yonent bi aw sujja baqaañeef ko aw bi maanaa xataa aw sujja baqaañeef ko moom sayd min qasami ngir ak mbon rek ak soxor. sayd ibnu xaarisa moo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaamu sunu yaay Xadiija la woon mu mayoon ko sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ànd ak moom. bi nga xamee ne ñi ngi jam sayduna muhammad sayd mu ngi ci kanamam lépp loo xam ne ñëw na rek day dal ci kawam mu di ko faxas fa tabarakallahu moom sayd. sëriñ bi ne wa abda yaa lii la masuudan xabiban ata ka mustajirin bi amrin min inaadihimi. wa ata dikkal na moom sayduna muhammad abda yaa lii la ku ñuy wax abda yaa liil masuudan ak masuud xabiban ak ku ñuy wax xabib. ñoom ñetti ñooñu yonent bi nga xamee ne ñëw na taif dafa def ci waa taif 20 fan di leen wax diina ji di leen ko jotal ñi koy tontu loo xam ne teggenewut diirab 20 fan
bi mu amee ñaar fukki fan ci ñoom nag si lañ ko sonnal lool mu dal di gis ñetti ñii bi mu leen gisee mu def ak ñoom fukki fan mu am fa kon weer bu mat sëkk doon làqutu ci ñoom waaye làqutu ba amul njëriñ ndax sëriñ bi nee na ka mustajiiri dafa mel ni ki ku doon xettali ko rek bi amrin ci amar min inaadihimi ngir seen ak jàng ñoom waa Taif wala ngir seen ak jàng ñoom ñetti ñii yonent bi doon làqatu ndax ne ay bokkam leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw doon xettaliku ci ñii waaye xettaliku bi amul njëriñ ndax dafa mel ni kuy xettaliku ci Omar ibnu Haritha dafa war gëlémam di tukki mu romb benn waay bu ñu jam bañ ko jamee Omar waa ji di sàkku ci moom ndox pour mu may ko mu naan Omar jëmal si ko mu yaakaar ne da koy may ndox far mu ñëw jekkali ko fa tabaarakallaahu moo tax sëriñ bi ne lii daal dafa mel ni ku doon xettali ko ci Omar moomu rek Muhammad ibnu aliin dal di ko wëy nee na al mustajiru bi amrin inda kurbatihi kal mustajiri min ramdai bi naar sëriñ bi nee na laqaa dajee na moom sayduna Muhammad min as-sufaha ci dof yañ ko boole toon ndax waa Taif dañ ko boole toon ak ñoo xam ne seen xel yi matut ay dof ñi di ko jam rek dañuy jam sayduna Muhammad ba mu toog ñi jàpp ca mbagg ya yëkkati continuer di ko jam moo tax sëriñ bi ne laaxaa dajee na moom sayduna Muhammad min as-sufaha ci ay dof ñoo xam ne seen xel yi matuñ maa loo xam ne laa afoohu duma ko tudd ci gimiñ bii ca loola liñ la ciy tuddal lu ndaw la wa add maw naccal nañu asaaqa peeru tànk ba xeel ba wasaala ba yol a domm deret ja lil qadami ba ci ndëggu li naccal nañu tànk ba deret ji yol na ba ci ndëggu mi loolu def nañ ko fa sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi ne wabna rabiata lil addaasi qad dafaa hadiyatan inaban yahdihi dhal karami nee na wabna rabiata ñaari doomi rabia ya muy shaybatu ak utbatu qad dafaa jañ nañ lil addaasi ñeel addaas hadiyatan ab hadiya inaban boo xam ne resin la yahdihi mu di ko jottali dhal karami borom ak tedd nga te mooy sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam shaybatu ak utbatu dañoo amoon foofu benn lakk boo xam ne tool la sayduna Muhammad bi nga xamee ne ñëw na ba xagsi si ñoom dafa toog ci benn ron garab bi mu fi toogee shaybatu ak utba ñu wax addaas seen jaam la ñu ne ko daggal benn car foofu noonu carab inab muy resin nga yët ko kële bi nga xamee ne addaas moom it yóbbu na ko ba mu demee mu jox ko sayduna Muhammad yonent bi ne bismillah mu ne ko wallahi li nga wax ni waa dëkk bi xamuñ ko de mu ne ko yow fan nga dëkk ak luy sa diina yonent bi laaj ko loolu moom addaas mu ne ko man maa ngi dëkk nii na waay diina nasraani yu la bokk mu ne ko nii na waay foofu góor gu baax mu nga fa woon gu ñuy wax Yunus ibnu Matta addaas dal di siggi xool ko ne ko foo xamee kooku Yunus ibnu Matta mu ne sama mbokk la yenentu la man yenentu laa ba mu ko waxee loolu rek la addaas dal di këpp ca tànk ya dal di fóon bopp ba fóon cet loxo ya fóon ca tànk ya bi nga xamee ne mu ngi ci loolu shaybatu ak utbatu dal di ko joxoor ko ne ko xale bi yàqu na bi nga xamee ne ñëw na ñu ne ko yow mbugal ñeel na la lan moo tax ngay fóon kii nii boppam ak tànk ak ca loxo yeeg tànk yi mu ne leen wallahi kii lu nekk ci kaw suuf ku nekk ci kaw suuf kii moo la gën bi nga xamee ne wax na leen loolu ñu ne ko mbugal ñeel na la kii bu mu wecc sa diina ji ndax diina ji nga yore moo ko gën kooku mooy addaas mooy ki ko yëtoon resin ba pour mu lekk ne bismillah hëddiya lañ ko joxoon
Shaybatu ak Utbatu ñoo ko joxoon. moo tax sëriñ bi ne akab ba këpp na moom Addaas bi maanaam sëgg na rek taq bii la di fóon atrafi rasuli peti rasulullahi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pet ndëggu yaag pet loxo ya ak bopp ba. sëriñ bi di lacce boo xam ne bu mu xam la mu ne wahal tastawi ndax dana yem bahimatun bahima bil aaqili ci ko am xel ashahimi koo xam ne ku ñaw la ndax bahima dana xem ak koo xam ne ku am xel la ku ñaw. tontu bi mooy déeréet duñ mos a yem fa tabaarakallaahu yonent bi sonnaloon nañ ko lool ci yoonu taayifam boobu noonu su ko defee dañuy yemale foofu dars bi bu ñu ñëwaatee rek si kartanal sunu borom bi ñu yàggali lu des ci bunt bi subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim